mbokki Dakar asalaamaaleykum mbokki Dakar man la Barthélémy Toye Dias tête de liste coalition Sàmm Sa Kàddu mais ñëw tey di waxtaan ak mbokki intercoalition bu Dakar moo xam Sàmm Sa Kàddu moo xam Takku Wàllu moo xam Jàmm ak Njëriñ di leen di jëgëru nag ci baat yi parce que léegi lañ ma woo ne ma suñu campagne tey naroon dem ak suñu caravane fële biir Grand Yoff ak Parcelles Assainies ñu naroon tamit dem Patte d'Oie ñu ne préfet de Dakar nee nañu dafa am beneen coalition mooy coalition Pastef ñoom ñooñu fay jiitu ma bëggoon wax ci leer déjà préfet de Dakar lu mu wax dafa tegul ci yoon jaaduwul dañuy waxante dëgg te tooñ baaxul parce que ministre de l'Intérieur bu mu waxee dañ ko jox suñu itinéraire man duma tête de liste département de Dakar wante tête de liste département de Dakar ak ñu mu àndal ñoom ñu nangu di joxe ay itinéraire lu ma doon bañ mooy lii mooy daanaka démb dañu génn biir Dakar mbooloo bu tàkku daal di ñu topp mu daal di jaaxal nit ñi tey nag ñu nekk comme ñoom tant que cokkaasuñu tooñuñu wutuñu xeex wutuñu deret duñu am xel bu dal ma bëgg nag wax ci leer ñaari fan nekk des maa ngi jégalu ci turu intercoalition bi yëpp maa ngi jégalu mbokki Grand Yoff yi ak mbokki Parcelles Assainies ak mbokki Patte d'Oie parce que wax dëgg yàlla bërki dema ba tey ñu ngi ci liggéey pour mën ñu dalal wante comme nu ngeen ko xamee dafa am ñu nekk ci tooñ ñoom nag ma bëgg nag wax ci leer parce que bëgguma sore ci wax ci am nañu fi wut sarax bi Dakar te sarax bi ay néew la te mu ngi toll ci juróom benn néew ma bëggoon wax ci leer te ku may waxal mu may dégg benn néew doo ko fi am benn genn wàllu néew doo ko fi am comme yow da nga gëm ne ni que lu la neex def lu la neex wax parce que da nga yor nguur ma la koy waxaat tey bés ci bés yi lu nga nekk ni di nga ko rëccu dafa lu la neex àndal ci ak ku la neex nag yaa xam sa ay ministre de l'intérieur yaa xam sa ay préfet yaa xam sa ay gouverneur parce que fu mu nekk nii du ñu raayeeti wax ci parce que kilifa da koy mët kilifa mooy lu tubaab di woy autorité mais fii lu ñuy gis tey mooy ay autorisé moo tax may sàkku ci mbokki intercoalition bi il ne faut pas répondre à la provocation waa ji dafa bëgg a këpp suñu yelluwaan buñ ko nangu waa ji day wut deret ak néew ndax sarax buñ ko dikk buñ ko jox te dimanche incha allah képp ku yeewu Dakar te démocratie jàmm dëkkandoo salaam te aafiya ñor la lii mooy opportunité bu nga am pour daal di soppi lu fi am parce que luñ fi bëgg a woote tey Sénégal mooy guerre civile mooy ñit te yàlla jox ko nguur mu nor a liggéeyal askanam ak liggéeyal dëkkam mu nekk di wut deret ak ay néew dama bëgg a wax ci leer fii ba campagne bi jeex su nekk juróom benn néew yi ngay wut mën na la baaraam sax doo ko fi am yaa xam nag fan ngay jaar ak ban sarax ngay génn ba am fi ndam kon nag askanu Dakar fa laa bëgg a yem ci wax ci bañ a dugg ci yenn yi wante na ngeen xool jikkoom te ngeen xool doxalinam ak taxawaayam kii dafa am lu muy wut te lu muy wut buñ ko jox te dimanche ma koy sakkuwaat ci yéen na ngeen ànd ak fula ak fayda te lii na dak Sénégal ci yéen la des mbokk yi nag ñu leen di jox dig daje ci 17h ci siège u Sàmm Sa Kàddu mooy siège u taxawu Sénégal fële ci kër Khalifa Sall te dinañ wuti beneen itinéraire naam dëgg la liggéey bi daanaka xaw na jaxasoo wante yàlla ñëpp la fi nekkal dem ba liggéey nañu ci caravane bi liggéey bu am solo macha allah te tey tamit incha allah même su nekkee liggéey bi xaw na jaxasoo tuuti wante nañu dem feneen te bañ leen topp parce que loolu la suñu kilifa yi di xaar ci ñun loolu la suñu doom yi di xaar ci ñun te ëllëgu Sénégal nañ ko sóor bu baax a baax te bañ leen jox lu ñu bëgg mooy yee fitna taal réew mi pour mën a toog ci dëkk bi parce que amuñu xam-xam mënuñu dañu tële teg ci doon ay dóorkatu marto
ma leen di gërëm di leen di sant borom. Galak diaspora bi asalaamaaleykum Serigne Omar Fall waaw Serigne Omar Fall di ku yàlla baaxal mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan moo xam kurus ba ci wàllu bind di joxe ay sangat yu yéeme lool moom Serigne Omar Fall yéen bëgg sixaara jokkool ak Serigne Omar Fall yéen bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection bayri ak cat ba ci yéeme am faru rab jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool ba ci góor gi bëgg soxna mu teg ko lool gaaw leen seeti Serigne Omar Fall ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit kii wut liggéey mu jafe ko ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool ki am aaji bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall ba ci wàllu gàllaaj am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool jaaru Serigne Omar Fall doo ko gis feneen ak yii garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy moom Serigne Omar Fall di ko yàlla baaxal mu géeju lool ci xam-xamu asraar gaaw leen jokkoo ak moom génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare seeti leen ko gaaw naatal seen dund téléphone am di 78 566 35 79 ma bamtuwaat numéro Serigne Omar Fall 78 566 35 79 ak Serigne Omar Fall seeni jaaxle jeex na seeti leen ko gaaw cangat ci wàllu ubbeeku muslaay ak protection bay rek cat ba ci yow mi am faru rab jigéen bu bëgg borom kër mu jafe gaawal seeti Serigne Omar Fall góor bu bëgg soxna te fu mu làmb mu dëgër gaawal seeti Serigne Omar Fall ba ci ki bëgg tukki mu jafe ko wàllum kayit jafe la lool ba ci kiy wut liggéey te fu mu jug lu ñu ne ko du fii seetil Serigne Omar Fall tawat bu la jaaxal yéen bëgg ku la dugal xalwa gàllaaj ndombo ba ci jaaroo ci Serigne Omar Fall lam ci yor doo ko gis fenn ma bamtu ko numéro mooy 78 566 35 79 Serigne Omar Fall seen njàqare jeex na